أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن سرار خلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا مع البلاء ومع الأمراض وبرداء تنهار لأمراض. السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñuy seetaan ci seen télévision Lamfal TV ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall ñii di Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. mbokk yi ku ne xam na ne jamono bi yëpp ñu ngi def annonce ak yéen ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene amal fii ci Lamfal télévision muy lëkkaloo ak Lamfal FM 100.7 fii ci Ndakaaru ci rajo bi ak 97.4 ca Touba ak 99.7 ca Kaolack ngeen di ko am ci internet bi www.lamfal.sn. mbokk yi ku ne xam na ne seen émission bi ñu ngi ko tuddee Jazbul Murid ñu am ko ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmmu Fall mii di Cheikh Ibra li ko tax a jóg nag mooy waxtaane Cheikh Ibrahima Fall ak ay tomb yu am solo yoo xam ne jàngal nañu ko ci ak taalibe rawatina ni ñuy toppe Serigne Touba. ñu wax ne chaque àjjuma ju jot 23h30 jàpp 1h du matin danañ séq ak yéen ak i jotaay yu am solo ak boromi xam-xam yoo xam ne tubaarkàlla gëstu nañ ci Cheikh Ibra waaye tamit di jàmbaar lool ci yoon wi. Sëriñ Alioune Badara Ndim duñ leen ko présenté moom fii lay liggéeyee ci Lamfal télévision di fi def liggéey bu am solo waaye tamit muy ku am cofeel ci Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di Baye Fall. xam naa moom la ñuy jox kàddu gi su ko defee mu nuyoo ak mbokki taalibe yi su boobaa nag ñu daal di indi nag tey ki nga xam ne mooy suñu invité muy koo xam ne dund naa Cheikh Ibra xam naa signal yu nuyoo ba pare ñu présenté leen ki ñu dalal tey mooy kan. bismillah. jërëjëf kon Serigne Modou Mamoun Ndaw aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di jaar bu baax a baax di leen nuyu bu baax di sant saa su ne seen ànd ak télévision Lamfal waaye lëkkaloog rajo yi nga xëy ne rek ñoo nekk fii ci Dakar Touba ba ci Kaolack ba ci biti réew kon di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte di séq ak Serigne Modou Mamoun Ndaw bi lee jotaay di jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall niñ ko waxee Jazbul Murid waaye am si gan gu tedd xam naa ne duñ sori Serigne Modou Mamoun Ndaw dina ñëw ak ñun si gan gi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanal lépp rek si maam Cheikh Ibrahima Fall waaye dikkaat ak moom incha allah si bu ko jotaay bi laajee si sama bupp émission bi ni nga xamante moom la ko junjoo nga baal ñu bala ñu joxaat kàddu gi ñu ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalif général des Mourides ñaanal ko suñu borom yàgg loolu te mu ànd ak wér di ko ziare Serigne Cheikh Jëmbu Fall mi xalif général des Baye Fall ñaanal ko suñu borom guddal falam te may ko wér gi yaram waaye di ziar bu baax a baax suñu bund si maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Ngunda Fall moom maam Salif moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal ko taw feex gudd fan ak wér gi yaram sëñ Maodo Mamoun. jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko dugg ko ci jotaay bi mu mel ne ni nga ko waxee léegi rek jotaay bi jotaay Jazbul Murid la ci ndigalal xalifa bi fi nekk muy Serigne Cheikh Jëmmu Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal waaye itam mu jaare ci daayira Jazbul Murid bi nga xam ne ñooy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñooy liggéeyal seen maam ju baax jooju di siyaar baax Serigne Modou Fall miy jëwriñ ci jotaay bi nag tey ni nga ko waxee rek fii ci Lamfal TV lay amee waaye mu ngi lëkkaloo 97.4 ca Touba ak 101.7 fii ci Ndakaaru ak 99.7 ca Kaolack
bu fekkente ne bi ci internet bi www.lamfal.sn ci satellite bi yéen a ngi koy am ci ASTV suñ demee ba ci kanam tuuti dañuy ubbi téléphone bi ci numéro yi 88 628 19 07 ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi te bëgg ñoo jot bëgg a barkeelu ci jotaay bi su fekkee ne ci bitim réew 00 221 33 824 52 81 waaye balaa boobu jotaay bi jotaayu Cheikh Ibra Fall la télévision Lamp Fall moo ko indil murit yi ak taalibe yi nga xam ne Cheikh Ibra rek leen ñor nga xamal rek mbokki taalibe yi ñuy seetaan lan moo sabab jotaay bi ak nan la jotaay bi tëddee. dëgg la lan la jotaay bi tëddee incha allah ziar bu baax a baax kon suñu baay Abdou Niang mi nga xamante ni kon xam naa ni di nga si dëkk si kanam tuuti mooy kon kilifa gu tedd gi nga xamante ni rek am nañ mbégte lool di ko dalal mu doon mag macha allah tubaarkàlla waaye it mag mu dëkk ak maam Cheikh Ibrahima Fall am si moom Cheikh Ibrahima baaxee ko maanaam dimbalu tawféexal ko bu baax a baax mu am si moom as mbir kon nag di ko ñaanal suñu borom gën a guddal fanam te wëral ay cëram ni nga ko waxee rek xam naa ni jar na sax lu jëm si wàllu émission bi ñu wëyal tuuti may suñu baay bu baax a baax mu dugg si waxtaan wi dugg si nuyoog mbokk yi gis ko as tuuti rek xaw kaa miin tuuti xaw a dala seen xel xam ni daal mag la goo xëy ni incha allah suñu àndeek yéen Cheikh Ibra Fall nee na ma wala kat Cheikh Ibra mës naa jëflanteeg moom nangam sàngam yaakaar naa noonu lay demee loolu yëpp mu doon nag sunu mbégte ak sunu pajuk aaju ñun ñëpp barki maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Mamoun. waaw kay jërëjëf sëñ Alioune Badara sëñ Abdou Niang moom lañu seqal jotaay bi tey bu bàyyi ko fële ca Touba moo wax ne rek doy na sëkk ci ñoo xam mooy jën jëmm mooy doomi sëñ Babacar Niang sëñ Babacar Niang dégg nga léegi mu xam le ne sëñ Adama Gueye la njëkk a topp moom baayam waaye nee na sëñ Adama Gueye moo waxoon way juróom na ko su ma fi jógee yaag sàmbalew bi jóg na ngeen dem ci Cheikh Ibra Fall ndax mooy mottali seen liggéey ci wàllu yàlla nee na loolu moo waral baayam ñëw fi Cheikh Ibra moom mi nag way juróom wu jigéen ñu koy wax soxna Mati Fall doomi Mamoudou Fatma ak Cheikh Ibra bokk lépp seeni baay bokk baay wala bëti ko waat itam Cheikh Moudou Fatma mi ko yar ak Baye Cheikh Niang mi nga xam ne moo doon bëkki néegu Cheikh Ibra ñoom ñëpp ñoo nekkoon ci kepparu Cheikh Ibrahima Fall def nag Cheikh Ibra Fall na fukki at ak ñeent ci njaareem Cheikh Ibra ko yar lu bari dégg ne ko ci moom kon moom la ñuy jox mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci ak moom lan la ñu indil tey ci jotaay bi bismillah Baye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam. bokk jullit yi bokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ ci kër Sëriñ Tuubaa di ci teg suñu jëwriñ ci kër Cheikh Ibra Fall. maa ngi sant yàlla di sant yonent bi di leen sant bi ngeen dee yëngu ci li nga xam ne ci la leen seeni way jur yoroon leen ci man it fi ma bokk ñi juróon ma ci yoroon ma ci dëgg la sama wax neexatut ndax ci fi ma toll la tey waaye nag lu baax mu ne su ko sant ku bëgg a baax mu di ko gàntu su may wax daa koy jéem waaye du man tax su may dikkit yéene laa topp waaye du ak man du cawarte waaye nag yëngu bii ngeen di yëngu te mu neex ma su ma defoon ak lu sax te mënumaa wax ngeen ma ko lay aree ma war a jéegu pour war a dikk teere si ko waxuma bu ma xawee mën a wax dara ci aw làmmiñ fokk ma dikk ci teere si ko
gërëm leen ci sant leen ci ndax mëneen ngeen a yëngu ci leneen te ko nit du ma ca mën dara lu dul xool du ma ca mën a faj dara lu dul xool kon bu ngeen dee yëngu ci li ngeen war a yëngu war na maa neex ndax neex na yàlla neex yont bi neex sëriñ Tuuba neex Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra ak sëriñ Tuuba man damaa juddu rek fekk leen mu jébbalu di ko santaane di ko jëfe ma nekk ci sëriñ Tuuba jóge fi doomam toog doomi Cheikh Ibra Fall ni ko dan topp ko na mu toppe woon bàyyam moom di sëñ Moodu Moustapha Fall tool bi di benn tool borom tool bi di sëriñ Tuuba Cheikh Ibra di jëwriñ ji di ci nangoo ànd ak képp ku mu bokkal yaakaar di sëriñ Tuuba di ci jëf ma nekkandoo ci ak ñoom yàlla di ma fi bàyyee indi ba léegi su ma ci dee yëngu ba tey bëgg a tax su kattan ngi jeexeetee dund gi nekk fi ma war ci yëngu rek ndax yéen yi ma ci fekk ngeen di ma ci soññ di ci soññi ñeneen kon war naa leen a ñaanal ngeen am kattan amu mucc am wér ak képp ku leen ko yéene di doole dalal nag sama xel bu baax a baax ci Cheikh Ibra mi nga xam ne nun moo nu wanoon Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba di njiitam murit taalibeem di muritam def boppam am murit ay bokkam ak ku jaamur ñëpp ñi ëpp ci nit ñi tegan ko rek ku nitoo di ko ndax nangu gu ëpp ga te ku may topp ñu teg ko nit rek ne moom mu fabu ndofam jënd ko nituk Sëriñ Tuuba wax na rek kii def na topp kii nit rek kon fu mu jëm yóbbaale ko mun na mu ndofam googee ñu ko bàkkee woon loolee nag ña doon mbañ ba léegi jeexuñu ndax jëm bu fu mu ñore bu fa ruusee bu taw dikkaatee bu fa dugub saxeet fokk jëmb amaat jabrax waaye nag bu ñor dikkee rek teqali koo am ñu xam lay jëmb xam lay dugub loolu moo di murit fekk ko la doy nga topp ko ñu di la ko xebetal te yow ma doy la nga topp bañ a marak te yàlla tax bala ñooy egg fa yàlla mu gën a wér ndax Cheikh Ibra ci jëmmi boppam topp na sëriñ bi ba mujj képp koo xam ne kii ku bëgg a mel ne moom la tudd sëriñ bi ne ko mel ni Ibra Fall la bëgg du la ne man nga ko dara naan faat na waxal leneen demal waxtaan ak moom soo bëggee lu baax demal waxtaan ak moom kon tey ñi di njabootam bu ñu dee yeesal ab taxawaayam danay ca bég ku baax ku nekkit da nga ca bég looloo tax sama xol sedd ci yéen di ngeen ni doon ni ko ne te àddina fëkku leen ngeen di yëngu ci leneen maa ngi leen di ñaanal mu du fan ak wér ak képp ku leen ko yéen jërëjëf Baye Abdou Niang soññeer bi am na solo lool mbokk ñuy seetaan yëpp xam nañ ne wax dëgg lii sedd na xol mbooleem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo Lamp Fall tey waaye Seydina Aliou ndan ngay indi ci waxi sëñ bi. macha allah di sant rek xam ni kon mboolem ni nga ko waxee rek képp kuy taalibe fi mu ne nii rek sa xol sedd na waaye jëmmam ji toog nii jàkkaarloo ki ñun ci koo xool waxtu yi nga xamante ni soññee la it si ñun taalibe yi ñun yi nga xamante ni rek ñu ngi doog a dugg si yoon bi di si doog a gimbi ngir ñu xam ni dañoo war a gën a takk suñu laxasaay gën a jàjjuwaat xam ne liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima rek moom moo fi nekk mais mag jamono ji nga xamante ni ak waxtu yi ni mu toll mu bàyyi lépp daal di ñëw ànd ak ñun si jotaay boobu dañuy ñaan lii yàlla na sax
waaye si beneen wàll nga may ma rek xanaa kon ma leeral tuuti rek si daf ñuy dugal sax ngir wax ni lii nii Lamp Fall def dañ ni la mbir mu nekk Lamp Fall léppam Cheikhul Khadim la léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax turandoo gaa ngi nii waaye lii nga xamante ni ñëw na di émission bu yees bi nga xamante ni dañ ko jagleel Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall ngir xam ni day doogo ñëw si waxtu yi nga xamante ni xëy na taalibe yu bëri ñu ngi ko doon xaar waaye ñëw si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général ba des Baye Fall ni nga ko waxee ndigal loo xamante ni moo di émission bi kon dañ koy amal ajjuma bu jot bu waxtu yi jotee di 23h30 ba 1h du matin waaye di xam ne jotaay bi dañ koy delloo si waat talaata yi bu kon 15h jotee 15h di 3h si ngoon ba kon 16h30 lépp rek mën see waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall dundam jaar-jaaram ay jikko yi nga xamante mun nañ ko roy si moom waaye waxtaan si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi mbooleem seen li ko dalee si Serigne Modou Fallou Fall jaar si Serigne Modou Moustapha Fall ba si Serigne Abdou Sakour Fall ba si maam Saliou Fall Ngunda mi nga xamante ne mooy caatu maam Cheikh Ibrahima Fall fu si nekk dañ si dugg waaye du yem foofu yaakaar naa ne dinañ ñëw ba si Cheikhu Cheikh Ibrahima Fall yi ak taalibeem yu mag yi nga xamante ni am nañ jaax-jaax bu baax a baax si yoon wi loolu nag kon muy émission boo xamante ni bokki taalibe yëpp dañuy ñaan ñu koy xaar saa su ne Lamp Fall di si ànd ak ñoom donte nag Lamp Fall am na jotaay bu njëkk boo xamante ni jagle woon na ko Cheikh Ibrahima waa këram maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram muy bi nga xamante ni mooy am talaata bu jot si bëccëg bi di nag kon daaree maam Lamp Fall am ngeen ni sunu baay Baara Mbóoj di ko taxawaay bu am solo mook sunu baay Ibrahima Dia fële si 97.4 waaye ñu koy lëkkaloog si rajo yi nga xamante ni moo nekk Kaolack ki Dakar ak si internet bi ñoom taxawaay bu am solo waaye lépp rek xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko doon waxtaanee maanaam diirub jamono it du tax ñu xam si moom kem li nga xëy ne rek moom la ñu bëggoon waaye nag ñu mën see barkeelu tax Lamp Fall bëgg see bay laccam bu baax a baax te jotaay bi ni ñu ko defee ku mel ni suñu bàyyi Abdou Niang nga xamante ni fukki at ak ñeent du benn fan du ñaari fan te dama naan jamononteeg Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak dund ak ñoom yaakaar naa ne wuute na bu baax a baax te moom dafa dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon di ko tatagal ahlan wa sahlan di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp si li nga xamante ni moom la fi fas yéene ruusal. ok jërëjëf sëñ Alioune tubaarkàlla am na solo lool Baye Abdou dama li nga wax léegi rek jamonoon teeg sëriñ bi xëy na sax jamono fi ne am na ñu fi des ciy mag mais li ko ci suñu borom defal tawfeex moo jafe muy fi ne jëmmam ji jàkkaarloon ak borom Tuubaa jàkkaarloog Cheikh Ibra ba pare jël na àddiyee jox Cheikh Ibra xam naa Baye Abdou ci loolu sax ci la ñuy ñëw yow nan nga jébbala woon ci Cheikh Ibra ak yan kàddu la Cheikh Ibra Fall yëkkati woon sa kanam. Cheikh Ibra day man aw ma nattable ci moom lu ma wax ci moom it loo xam ne dama naan rek dañu ma ko wax waaye xaw ma ko ndax koo xam ne di nga dund te di nga dee sooy wax te naa ga góor dafa góor war a wax luy dëgg ndax ña la xaman jeexaguñu kenn ku nekk alal ja nga am soo dee joxe ni alal saxe ci xol soo dee joxe sa alal te jox ko ki la doy suñu la ko laajee di nga xam nu mu demee Cheikh Ibrahima Fall li ñu ko daan jox la ca gën a bari lu ca bari daanaa ko fekke ndax dama daan xëy di fa yendu ndax sama taabu bàyyi sësën rëkk ci moom ak topp ci sama ndey Cheikh Madou Fatma sësën rëkk ci moom ba muy weer karoot moo koy womat di sol foxee bu ànd ak forom ak dalli yëggali dalli wagganti di murit mu nangu murit ga daawut war ca kaw watiiru fas ba daawut war ca kaw karoot ga da daan womat Cheikh Ibrahima ca kaw ak njabootam mooy daw lang ak fas wa nga jàpp ca sikki mu fas ba ca buum nga nekk ca sikki mu fas ba di daw dëkk ak dëkk wax na ma ne fexe ne njaareem ba tolloog cene ba foofu yi saxaar daan taxaw te mu mujj def gaar bu ndawan miskitam nday jooram wii foq tànk bi mën a tuta mag mu di ko tàllal di ko sànni di tëbee càmmooñ bi bu sànnee tànk bi wadd sànni ak càmmooñ bi
di ko sooxaale di daw ak façon ba yéeg raay bu kees romb kër ma ànd ay ji dikk ci kër Cheikh Ibra Fall fas bi taxaw Cheikh Ibra wàcc ba laal ndox mënta banque tànk bi yeewu fas bi taxaw ak fas bi fi mu taxawan ndax booba tànk bi xaw naa sedd waaye nag métit bi tax na mënu koo banque te mënu koo wax nee na bàyyam Cheikh Ibra génn fekk koy taxaw ne ko xanaa dangay noppal sa waa ji nee ma ne ko dama ko doon dalal rekk de nëbb sama yitte ndax bañ mu xam ne tànk bi dafa gaañu mu ne man defe nga ne loolu rekk la fi bàyyee nee ma ne ko loolu rekk day faal moom mu fi bàyyi dama ko doon noppal nee mu dox ma gannaaw jàpp ci mbagg mi féete tànk bi bés ko ne ko fekk mu jëm gannaaw miskit bi nag taal la dellu ma làmb tànk bi man ko banque ma woo mat fas wi dem yeewi nee na loolu yi def naa ko ak Cheikh Ibra man mii tam am naa sama picc mu tudde jaxaay sama taalu be baay bu ñu ko tuddee war ne ko ci garab gu ñu wax ngéej jaan ca sunuy tool fu ñu wax géej jaane yet mu ko njaaree ma di ko yar di ko jox ndawal ba mu toll ne seq gu mat di dàq ganaar yi ma takku buum ci tànk bi aw saga wu ñoraw di bañ mu naaw ma ñàkk ko sama nijaay tailleur Sëriñ Faal si lu ma laafiya may def bu ma xëyee yeew ko dem yendu ji su ma ñëwee jox ko mu lekk bu ma demee di gis nit ñi lu ñu gën a baax de di ko jox Cheikh Ibra lu ñu dajalee ba mu am solo ñu yóbbu kër gu mag jox Sëñ Tuuba sëriñam ma xëy leewu ko ak sama mbattu ci nu laa ko caaxaanu koraay bu am ndawal boole ko dikk fekk nit ñi ram ma ram ku yaar ci sama kanam may mu ñëwee dandu ba ma sës Cheikh Ibra tiim ma ca volontaire ba jàkkaarloo gaaru njaareem volontaire bi ci njaareem daa jàkkaarloo gaar ba mbedd da ca jóge ba dugg ca biir gaar ba da ko daan ubbi tiim nuyookat yi dañu ko jox mu jàllale lenn lu ci ne am ku ko féetewoo di ko denc bu dee fas bu dee jur bu dee takkaay bu dee xaalis buy lu muy doon lenn lu ci ne Cheikh Ibra di ko wute leen ku ko féetewoo koo xam ne moo amee loola may gis loola xedd ma ne joxe tey joxe lu ma moom ma yëkkati ko tàllal mu yóotu ko ngëp ca tànk ya mu yëngal dongo ya nga ne ganaar gu ñu yël mu ne ma lii nu mu doon ma ne ko jaxaay am ku ne ngoob am ku ne jegéej mu ne ah te ngeen ne teg ku ne ne cell mu ne alam suñu ko dee laaj borom mën a wax waxam dara du ko ci mën a gën a dëggu am keneen ku ne ah xool leen tànk yi xool leen sàll bi kii kay jaxaay la kii kay jaxaay la mu daal di woote ma baarak wuyu mu ne téye ko te téye ko mu téye ko mu ne nañu woo Cheikh yéey ministre bu ndaw la woon booba Cheikh Madou Faat maa ngi koy jàngat te mën na lu bari ak Ablaye Ñaxit Jóob ñu ko wax Ablaye Yàqin nañu leen woo dénk jàpp ne na ak lu ko defal kër li tubaab tuddee kaafkat laa wax waaw ma baarak lu baax ci moom mu ne ko loo ko tàmmul mu ne ko lu ñu reete nañ ko jox xol ba ndax xam nga nu mu koy lekkee mu ne Fall noo digle mu ne da ciy dëgg ma tagg sàll wi bu daggee lu mu dagg te man ko wan bu jeexee mu sëggaat bu reggee bàyyi bu soxlaa dikkaat jaxaay ja ne fa ba ñëpp xam ko Ablaye Ñaxit dikk jox ko doomam maam Sey Jóob boole ca ñaari baa ak juróom ni njege maar ni ko dee leen ko liggéeyal Ismaïla Ka mu ne ko deel yelwaan sondeel di ko jox bu mu laaj sëñ bi dara tama man koo am soxna su tudd yaay tabara
mu boole ko ca ne ko deli digal ko ne yun du ñuy liggéeyee dama ko jaamuloo Cheikh Ibrahima ne ma doon def man bàyyam dama doon liggéeyal Cheikh Ibrahima jox ko sama bopp ak lu ma yaakaar di déglu ndigalam loolu itam teewee naa ko fa ak leneen loo xam ne lii nit am na ko te xeddi ko te defar ko ba mu mat a xool bu deew nag bu deew fas bu dee gëleem lépp luy addiya loo xam ne nit daana ko defar ba mu amal ko njëriñ rek daana ko indil Cheikh Ibrahima lu ñu commencé mu jàll lay jox sëriñam daana def kuy digle ragal yàlla daana def ko santaane jaamu yàlla daana def ko fonk nu liggéey daana santaane jébbuloo wéy ci ndigal daana tere ak jaxasoo daana tere tudd sa morom mu jaam fu mu nekkul daana santaane toppante na ngeen ragal yàlla te jaamu ko na ngeen sax ci ndigal te mooy toog tere da ko daa wax may dégg donc yu ko jébbulu tey ko yees mu dénkaana la ci daara fukk ñu mat mu seet ka fukkeel juróom-ñeente ña def ko jawriñ par fukka daan nekk daara bu ñu am saa bés dénkaane man mii ngeen di waxloo nag te addina di ma dégg denc naa ñetti jigéen ñoo xam ne ay jawriñ ma leen di waroon yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ma waxee turam am na ci ñoo xam ne seen doom a ngi dund am na ci ñu seeni maam seeni sët a ngi dund ndax ci kër ga laa yaroo te bu ñu naa mayal Cheikh Ibra may wattu si sama tool bàyyi ba sës ca daara ja dama daan ñëw ci mbooy yi ñu booyal di leen wàññil fas yi ñu jatan ak mbaam yi pour bañ ñu jàll ci lu ñu war a yàq ko su ngoonee ma ñibbi bu subaa ma xëy si teel ak Cheikh Ibra kon santaane may fekke Baye Abdou loolu am na solo lool waaye tey ñu ngi njëkkante jotaay bi lu mel ne maanaam cosaanul Cheikh Ibra waaw nga xam ne yow teewe nga ba tey jotaayam waaw xam nga fa mu bokk ndax jege nga ko lool fan la tey bu ñu doon indi lenn ci cosaanul Cheikh Ibra Fall lan nga ñuy indil man de xam naa ne Cheikh Ibra géer la as gor la ndax xam man te weesu xam day xam baay xam maam manul roqee faalay baayam mooy waajuram bu góor sunuy nopp sëñ bu Njaay moo di waajuram bu jigéen dëkk Njare baayam dëkk Jabi moom Madun mi jur Cheikh Ibra roqee mi jur baayam dëkk Wàqi Wàqi la ñu suul baayam Madun roqee Wàqi la ko sëñ Mor Taal tabax armeel ba nga fa sëñ bu Njaay nga guy texe Cheikh Ibra gi Touba ñaari magam ñu ngi biir Touba bokk ak sama maam bi jur sama ndey benn tabax waaw kee Birama Sele Fall la tudd bokk ak Cheikh Ibra benn baay kee tudd Madu Fatma Demba Kunu di baayam Demba Kunu ak Madu seen ñaari baay bokk benn baay loolu la xam ci Cheikh Ibra as gor la géer la ab jullit la ab muritub Sëriñ Tuuba la ndax nee na bu ñu dendalee murit ak taalube man damay jàpp murit ndax mu bëgg borom bu ñu ko doon peese borom mu bëgg na diis ndax nit la mu bëgg ko ko wax taalube murit nga la murit bëgg ko ko wax waaye muritub taalube nga déggagu ko moo tax mu ne man muritu sëñ Bamba laa am muritam laa li aman na bu jëkk waaye woon tey nag kenn ku nekk ba ngaa am koy teqalee ak waa jeeg waayam waaye dootu yoon ndax bu séddoo ak moom murit yi Baay Faal ak Baay Mbàkke rek la ñu xam ci qualité murit sant wu ay mën a sant boo ne murit nga dañ ne wax Baay Faal nga am lan nga boo ne wul Baay Faal la ñoo ne ko Baay Mbàkke nga boo santee Jaxate sëñ Tuuba di sa sëriñ nga sant loo Cheikh Ibra di sa sëriñ ngay Baay Faal nga sant Buso sëñ Tuuba di sëriñam
muy màkke ñoom ñëpp nag it Cheikh Ibrahima wëlbatiku moom it sëñ Tuubaa di sëriñam ñu bokk di murit di taalu bépp murit taalu bépp murit nag moo gën a wér muritub taalu bépp ci waxin Cheikh Ibrahima loo tax mu ne man muritam a gën a bañuma lee nag ndax ñay wax taalu bépp sëñ Bamba laa waaye taalu bépp kii sàkku la ki jaar ci yoonu jëm ci yàlla te bañ a dëpp nag gis yàlla dàq dem àjjana. jërëjëf Baye Abdou. tubaarkalla waxtaan am na solo Seydina Aliou. mu koy wéyal taalibe bu murit waaw. tubaarkalla waaw mu mbokk yi seetaan kon. gis ngeen Baye Abdou Niang ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indi na ko. ci Cheikh Ibrahima Fall ci ni nga xam ne ni la ko xame woon mu jamonoonteeg moom. gis ko ba tàyyi daan teewlu ay waxam mu mel ne kon lii wax dëgg sedd na xol mboolem ko du taalibe tey koo xam ne gis na Cheikh Ibra toog naa moom wax na mu dégg tey ñu indil leen ko fii ci seen télévision Lamp Fall TV dafay mel ne tubaarkàlla wax dëgg sant nañ yàlla bu baax a baax a baax xam naa di jégglu rek ci ndax coono yi ñu jànkoonteel ba yegg si xëy na ndax day mag waaye itam di ñaan rek suñu borom doole ko fay yàggal ci barke Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom dañuy liggéeyal du ñàkk xam naa loo indi. waaw sant yàlla bu baax ndax moom wax dëgg yàlla daal na ñëpp si nettali bi ndaxte jàkkaarloog Cheikh Ibrahima ndax dégg nga ko ni mu waxee ni moom la jébbaloo ab picc mu yaral boppam di piccum jaxaay ni ñu ko waxee yaral ko ba mu mat lim doon mu dem jox ko Cheikh Ibrahima nangul ko njébbalam kon mu toog di ko nettali ci ay at yu bëri si ginnaaw kon dañuy sant Cheikh Ibrahima bu wër a moom mi ñu taw feexal ba ñu fekkanteex moom jotaay bu mel nii ak mboolem ñi koy seetaan ak ñi koy déglu nag xam naa boo ma ko mayee li ma ko bëggoon a laaj Cheikh Ibrahima maanaam yow mi nga xamante ni jamonoonte nga ak moom gis nga ko bu baax Cheikh Ibrahima boo ñu ko doon wax si naka la meloon si jëmm Cheikh Ibrahima guddul ba ne sorox gàttul ba ñu naan aarnaama dëkk bi nit la waaye bind ba du xiiwam ndax koñ gam mi ak mii boo ko seetloo mat na 70 centimètres ci tegtal ëpp na 50 te mbëri làmb yi koo ci di nit 50 ci yaxu mbagg bi di ci ëpp du bari waaye Cheikh Ibrahima ëpp leen na loolu yéen mi yi boo tëyee nii ci yéen yi ci kaware yéen yi am lu war a feeñ ci kanam ndax sax jëmmam daal ragal nga ko xool lépp ndax defut bopp neen may xool kàngum boppam daf daa kaala woon naka jekk kaala gu ñuul gën a bëgg palmaan waaw kon palmaan la doon solo lu ci ëpp moom la gën a bëgg kaala ak palmaan mbubbum palmaan daana ko gën a bëgg daana def kuy digle ragal yàlla ak jaxasoo kenn mësuta ñemee jàll ci kër jigéen ba muy dund ñëw wala nga wuyoo fa du genn góor bu ko mës a ñeme daana digle ndaw jigéen ñi daana digle dem tool daana digle liggéey daana digle ragal yàlla daana ko digle dawul tere koy jàng lépp lu xeeti jàmmu yàlla kenn du kenn Cheikh Ibrahima ne ba ko lépp lu tax rek nit di jullit boo ca nekkee Cheikh Ibrahima du la ne def loowu mal ko waaw kon ci lu mel ni njëbbal gi tey waaw nan mën nga ñëw indi lenn ci njëbbal gi nga xam ne njëbbal na ko ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Cheikh Ibrahima ni mu nettali ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba mu jëmee Mbàkke Kajoor te jógewu ci da caa jëm bis ba muy dem Cheikh Adama Gueye la àndal ndax fekk na sëriñ bi bindu leetar yónnee ci sëñ Bamba Sylla Cheikh Ibrahima tàgganti ko fa fekk ma nga ci sëñ Bamba Sylla booba ndax Bamba jëmu tudd ak cax boo mu at na teewoon nag sëriñ Tuuba ba mu ko nee jàlla sam jàlla mu nettali
Ibra Fall dara jël ca keef ga nu wutante ma dale ji ca baaba nu wutante Cheikh Ibra nekk mu kàllaf xam ne dig ba jot na mu di ko wut defe ne ci mbari làmb yi day am doole ba ku mu fat sànni la nga dammatoo te koo gis ci ñuy bari te koo gis ci ñi ñuy soow ci dayo ba dem ci sëñ ba ma lemba fekk ko faatu muy wër armeel ba leer ga defut kuttumal rek mënu caa gis lu mu xam ba bis magam ñu ñoo xam du Fatma ki jur sama ndey ne ko yàpp sama wuyu ko mu ne ko tey bi nga amee dam sa waa ji nga dëkkee boo ko gisee dig ba sotti bu doon nag taab ñor na soxla na man soxla naa ko ji nga dëkkee boo ko gisee loo koy doyee mu ne ko dama bëgg a ubbi ji buntu ba jana rek mu ne ko dangaa bëgg a dellooti ci ndof la taxat ñepp ñu bari tudde ko ndof ajjana dafi néeg ba nga di ko ubbi mu ne ko koy dàq jaar ba mu tàbbi ci pax suñ la nee lee nga doon dàq looy wax tàbbi na ca pax ma kenn du tàbbi ci loo amut bunt booy root ba sa baag tàbbi looy wax baag ba daa tàbbi bu teen amul woon buntu baag du ca tàbbi bu ñu lay ñaanal boo dundee boo dee loo gën a bëgg yal na nga dund ba boo dee tàbbi àjjana la ñuy wax de wallaay kon àjjana nag moom daa am caabi su ko ñu ca war a duggee mu ne ko caabi jëlaa bëgg a xam mu ne ko ku ca bëgg a dugg da ngay xàcceeg iblis ca dégg yont bi topp ci kolo doy jox ko sa bakkan di wéy ci ndigalam di bàyyi ak tereem jébbulu mu ne ko luy jébbulu mu ne ko jébbal sa bakkan ki la doy def ko seere sa diggante ak sa borom mu ne ko teg ma am nañ koy defee mu ne ko bu ma ko aree defee ba noppi su ma ca jógee dikk nettale la no ma koy defee mu ne nettale ma boo ko gisee nu su koy defee mu ne ko su ma ko gisee dootuma siggi xool ko damay lamsal ne ko bi ma lee wut ba gisal dama laa bëgg jébal sama bakkan ak jànga àllaaxira def la seere sama diggante ak sama borom di déglu sa ndigal di wattu say tere lu ma digal ma def ko lu ma tere ma ba ko mu ne ko yeggal suuf ma def ko ci yow magam mu yegg suuf mënta bañ ndax bu bañee mu ne ko waxee dof nga ma wax lu tax nangu woo xam ne des na jëm marché kay yóbbante xam ne marché nga jëm mu ne la jëndaale ma nangam mu di ko yóbbante njébbalam daal di yàgg suuf ne ko jox naa la sama bakkan def naa la seere sama diggante ak sama borom jébbal naa la sama bakkan àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def te looy tere du ma ko def mu ne ko danga maa bëgg ndax Ahmadu waaye faam naa sa bakkan ak sa bakkan dénk ki may wuti te gisaguma ko tubarkal mu ne ko nag ki ngay wuti boo jógee fooy jëm mu ne ko bi may wax ak yow samay nopp sàññiku na daa mel ne daa sakkan wax sàññiku na saam xel dellu si na mel ne na fàttaliku naa la ma mujj a wax ak moom bis boo may gis ab sëriñ la ñu may teg buy jàngale sëñ Bamba la ñu may wax na nga dalee ji ca keef ga ak baaba nu wutante dan teqal allahu akbar tubarkal la mu ne ko waaw keef ak baa loolu wuccax la wala lan la aw kasak la am lan la mu ne ko xam na ko xam naa ko moom mi ko xam na ko xam naa ko mu ne ko sëñ Bamba de moom feeñ lengal ndax Bamba sil Bamba lee baa
sëñ Taïba Sil sëñ Taïba Xay Taïba Kaloom lépp ay Bamba la te dañuy jàngale di jàng mu dikk ci sëñ Bamba Sil laaj kër ga ñu wan ko mu ne ko noo sant mu ne ko Sil noo tudd mu ne ko sëñ Bamba lañ may wax de Bamba Sil mu ne ko noo yore sa diine mu ne ko jàng alxuraan jàngale weeru koor nat asaka su mu amee lu ma tukkee def ko benn juróomi ponk yi mu ne ko ni nga wax nuru na baax nuru diine waaye daa laa bëgg boole sama bakkan jébbal la ko di la jëfal ba am sa ngërëm mu ne ko mun ma ko sañu ma ko mu ne ko mun ma laa ba ndax tur bi ak métier mi mu demee gor garab bu daanoo mu for carrière yëkkati daal te ba yenu dikk daane ci gannaaw kër ga bu demee ci àll ba saa yu gattax saa yu xeer saa yu xànc daaneel ba mu mel ne ay sàq yu tëdd ci gannaaw kër ga sëriñ ba ñu dàkkantal ci Touré te mu àndan ak Cheikh Adama Gueye na ba taxel di ko wër sëñ Maxtaar Touré sëñ Maxtaar Touré Cheikh Adama moom jëkk dikk ci sëñ Bamba Sil dégg fa gan bu kéemaane gu dul jëf-jëfi nit Cheikh Ibrahima jógee ca àll ba xet nga xeeñ ko mu banamti ko dikk xet nga nekk ca façon mu dem su façon nga xel la xam ne jëram ci Cheikh ama wëgg façon defar ñànd ba Cheikh Adama toog ba yàgg bu dikk xool fas la seen mu ne téemaa dikk bi sans fas wi dal ñu ne ko ndax lan mu ne dañ koo buub ba mu mel ne ruum yooyam ci Cheikh ma raw ko yooyam di ko ca wet ba Cheikh ma war a jëm ñu ne ko gan gi fi nekk de luy jëf jëfi di demal ci gannaaw kër gi di fi tëdd mel ne sàq yu daanu moo ko fi indi mu dikk fekk mu sukk fa fas fa ni ko noo tudd mu ne ko am naa tur wu ñu war a yëkkati waaye ki mu ko war a tuddi dañoo gisewut soxna si nag daana moo yeb sa xànc càmmeñ yi naa ko yebaa nga sa xànc mu takk sa mat ay càmmeñam ñoom moo indi tur woowu mu ne ko yow mii day sunu kaam ma ma jóge bu ngeen gisee woon da ngeen jóg ndax moom it daa dëkkee wax gisaguma jàmbaar fu may gisee jàmbaar gisaguma jàmbaar mu xam ne moom itam gis na jàmbaar bu nu àndan mu woon la ko ci ëllëg sa moo am tontu ne ko boo ma toppan mu woon la sunu kaam ma soxla na ko doome na yow def ko bi yaa di ko bëggan koo nëbb mu sant ko sëñ bi yàkkamte ñuy gisee di ko séenu ca mbedd ya ca tokkër ya maam Cheikh ne ba nu jubee Mbàkke Kajoor ma yaa ndaxtal Adama Gueye mu jiitu ma joxe leetaru bataaxel ba mu jële ci sëñ Bamba Sil ma tendeefal mu jiitu ma joxe bataaxel ba sëñ bi ni ko demal fere ya nekk ma gàttandu ma jub ko yegg suuf raam mu gàttandu ma tàllal ma loxo ma jox ko sigi jox ko loxo mu yëkkati ma taxaw man ne ma yiw dafa noonu feeñal no ne ma ne ko dafa jot mu bàyyi ma ma yeggaat suuf mu sëgg fi suuf capal ba ay baaraamam neen Ibra Faal bala nga mos feeñal ma ne ko dimbali li bi ne fi nangu mu leen ba ñu dem sawara Allahu akbar mu bàyyi ma foofee dem ca dongo ya ne as ndongo demal ca ceen soosee mu ànd ak moom yegg si nee ma topp ci moom Cheikh Adama ne ko du dóore de ndax nee na booba maa ngi wat sama chimiñ wutal ko mbarum sagar yu ma koy lëggéeyale maa ngi wut jaas yi wutal ko mbarum sagar maa ngi defar pëgg teg teeñ boo xam ne daa def bën bën ca digg ba boo yanoo sa bopp di fiix lépp ma yor ko fekk sëriñ bi wutu chimiñ di ko nekk ci rajo laay waxe waa daru ko do chimiñ yi waa nga fa yaari chimiñ ya fa ne ba Cheikh Ibra doon gàttoon indi yàlla ak sëriñ Tuuba aman di ko siyaare di ko gàttandoo maam Cheikh yaari chimiñ yëpp maa deman ba teg ci bët naqar ba mbaaxaan jaman xëy jub
xàppara defe ne ay bari fetal la ne ca biir waxande wa ma nga fa këll ba nag bañoo naa këllub Cheikh Ibra boobay këll sa bàyyi ca defan muuraake yóbbu ko njaarim joxe ko addiyee ñu delloo si ko daaray Baxdaad jox ko jëwriñ ja tudd Moor Bey Fali Njaay soxna am maa ko mujje dooma ma ko dégg li may loolu de wala Moor Bey waaw Baye Abdou tubaarkàlla la jotaay bi am na solo sëñ Ali am na solo loolu wax dëgg yàlla indil ñu ni Cheikh Ibra loo xëy ni de di rek lañ ko bëggee moo tax xam ngeen ni mbokk yi ni leen ko waxee jotaay bu mel nii daal di judd ñu tuddee ko nag Jazbul Murid Jazbul Murid suñ ko waxee xam maam Cheikh Ibrahima Fall gën na siiw si ab téere boo xamante ni bind na ko tuddee ko Jazbul Murid sëtam yu sell yi am seen fédération seen association tuddee ko ñoom it Jazbul Murid ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga ni kon mbir mi sëñ Cheikh Jëmb Fall ñoom la jox ndigalu émission bi ngir ñu wéyal ko waaye sa jëmm ju tedd ji bu baax bii nga xamante ni gëstu Cheikh Ibra rek la ñor sëñ Modou Mamoun xam nga ni ñu dénk la ko yooyu nga fas yéene si ànd ak groupe Lamp Fall ñoom ñi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall lañu tuddee seen bopp liggéey Serigne Touba rek ndaxte tàmbali Serigne Touba yam Serigne Touba ni ñu koy waxee minal xadim ilal xadim yi war a mën a siiwal kon liggéeyu Cheikh Ibra bii waaye lépp teg ko si ndigalu Cheikh sëñ Cheikh Jëmb Fall tax kon ñu taxawal ko ajuma bu njëkk si weeru tubaab bu nekk kon émission bi dinañ ko amal si njabootu Cheikh Ibra bi waaye yeneen ajuma yi nekk si biir weer yi jàpp leen ni kon dinañ waxtaane si ay thèmes yu faram-fàcce ko ndaxte nag Baye Abdou Niang wax na si ay tomb yu am solo yoo xamante ne Cheikh Ibra moom si yooyu rek la nekkoon wuute xëy na léegi li nga xamante ne xëy na moom la ñuy doxee wala naan dañ koy royee Cheikh Ibra ba si sax xam naa ni moom ma ko mayaatee ñu duggee foofu bu fekkente ni mun nañoo wax ba xam léegi ni mu gisee ni nañuy royee Cheikh Ibra moo xam si jëfiñ moo xam ci solin la moo xam si waxin ba si jikko ba xam Cheikh Ibra noonu la jikko Cheikh Ibra daal li mu jikko woon mooy ragal yàlla te di ko topp Cheikh Ibra li mu jikko woon mooy yëbbulu di joxe addiya yor sang njaboot yar sang njaboot yor sang njaboot yar sang njaboot ku ma ta joxe daara muy joxe daara ku ma ta joxe jàng muy joxe jàng ku ma ta liggéeyloo mu jox la ku lay liggéeyloo ku la yar kuy jigéen mu jox la njaboot bu Sëriñ Tuubaa ñu yar la fa yaru lislaam soo matee maye mu boole la ku Sëriñ Tuubaa jur baa ku mu yar mu wutal la ku ñu def féete leen doomi Sëriñ Tuubaa sëñ am laat ak njabootam a ngi ci kër Baay Faal yi du kenn du ñaar sëñ Sohaybu noonu ku yam Baay Faal yow da nga di taalibe waaye mbàkke amut roy jaan ju jigéen amut ju ñuy ragal danga naan amut dangat jaan ju ramat nga jiin ndënd mbaa nga mocc mbaa nga yaakaar dee muriti Cheikh Ibra Fall la daan gis ku jaan man fi nga këdd saaga jaan janday ne ko Cheikh xoo koog man jaan nga wàcc nga dem liggéey dégguma dama ko fekke waaw wér na Baye Abdou comme ni ko sëñ Aliou waxee dafa am solo ci jotaay bi ñu namm ci bés bu yàlla sàkk nag ñu ciy indi ay borom képp koo xam ne yaa ngi dégg émission bi te bu Cheikh Ibrahima aman toll bu àllarba jotee nañu daan defal sëñ Fadu Mbam mi loolu nga war émission bi nga respecté ko te fu laal ko te fonk ko te it fu Baay Faal ne li ab taawam daan wax nga dëkk fa di Baay Faal sëriñu Baay Faal lu mu fa santaane demal ne ca nit ñi nag am na ci ñoom kër Baay Faal boo nuyoo daje fa ak nit ñu dem ca sëriñam ne ko sa taalibe bi gis naa ko ci sëriñ sàngam boo demee daa xàcc bëgg a jébbalu loolu la nit ñi xewal waaye lépp day wér ndax ku fi jógee sa politique toj daañu xam koo daa jox addiya te it ku dem fa yàlla la nga fa dawalan rek nga fay fekk ak murit du kalam ak murit du parti ak murit du kompaloo ak murit mooy gëm tey jëf lu baax te di ko wax
jërëjëf Baye Abdou xam naa rek dañuy am benn laaj bu gàtt boo xam dañ koy dugal ci jotaay bi ndax xam naa waxtu wu ñu war a ubbi téléphone bi moom kenn lépp baax na dafa mel ne waxtu wu ñu war a ubbi mu ngi jege si lañ muy jege si ginnaaw bi nga ñëwee ci njébbal gi waaw ni ko Cheikh Ibra jébbaloo ak ni mu àndoon ak sëriñ bi léegi ci liggéey boo xam ne liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa ci kat moom ba muy joxe boppam sëñ bi di ko ne loo bëgg wax ko ma dégg ko ñu dégg ko mu ne ko ku ma yàggale ci yàlla ak lu aju ci man mu ne ko kooki nga du di yàlla bu doon nit ku koy xañ ba gis ko du ma sore ak moom mu ne ko kooki mu tudd di yàlla moom ma jox ba ti xol ma di ko xañ ba mu so ci yow est-ce que mu ne ko ana sa téere ak sa alluwa mu ne ko am naa lu ma àndal lu dul alluwa du téere te bëggub sëriñ mu ne ko nus di wuteb sëriñ ba gis ku ñu teg sëriñu jàngale fekk ñamuy jàngal yor alluwa yoruy téere nga bëggub sëriñ te yoroo alluwa yoroo téere te bëggub sëriñ mu ne ko dafa am lu ma yor lu dul alluwa du téere te bëggub sëriñ mu ne wax ko ma dégg ko ñu dégg ko mu ne ko sama nopp bii loo ma digal ma dégg sama bët bii loo ma woon ma gis loo ma sant ma jëf ci samay cër jëfal la ko ci samay cër fekk sëñ bi dañ ci na jaasi di ko ne ako si mi mu dugg ca biir génne ko ne ko tàllal say loxo mu tàllal mu ñaanal ko yëkkate simiñ wa ak jaasi da teg ca loxoom Cheikh Ibra boole ko ak simiñu boppam ak jaasiyam yëkkati ne tekk di ko déglu sëñ bi ne ko loo fi jële wut ci yow la fa yem nu yem fa Cheikh Ibra ne ko lu ma fi jëlewul dafay amul daal di jëkkal xëy ca àll lu ma fi jëlewul dafay amul di liggéey man mii di wax ak yéen nag dama leen di wax jooj kenn ko ne na dawalum xelam làmb mos ta toj te bëri amul làmb ja la ko tas ku laaj xam ko mbaa ko déglu mbaa ku war a gëm-gëm weddi nag mosu fee jóg ca ant bi la tàmbalee sëti ña ko daan def ba tey ñu ngi fi lu ma sa baax lu ne am na ko naan du noonu waaye nag yaara am defe ne na la te du na defe ne du na te mu dina dama ne yaara am defe ne na la te du na defe ne du na te mu dina Cheikh Ibra moom la mu tuut ka mu topp nattam liwul ka mu topp gëm a diwu ko wóolu na ko te wóolu na ko jox jëfam wóolu naa déglu ndigalam ëllëg lu mu am jël képp koy xebet Cheikh Ibra nag dikk yàmm di ko wuta xebet ak a xem bi ne ngi lin xalaatal sa bopp sa diggante ak sa borom ba nga làmmal sa kanam daj kawar ak fa ngay waxe ba xam mas ngaa jéggi ka tax bu doy xalaat sa digganteeg bar sàqam de la ilaha illallah sëy waaw Cheikh Ibra moom mu xebatul kenn mu waxatul kenn kontorul kenn gëm na ki mu gëm mu doole wax na ak i taalibeem nu ngeen di jëriñoo ci gëm ñu ne ko loo nu digal nu def ko loo nu tere nu bakko mbaa loo tere du nu ko def mu ne loo gëm te mu dëggu gëm ca boo ca xappalee gis ca looy ragal noonu la sant bi ñoom ku yati mbaa nga yoxi nag te di bàyyi faal ndax ñu lay soob ak sërxal dangaa gëmut woon te gëm ca la nga gëm tarkalla xam naa sëñ naa li dafa mel ni dafa am rek lu bëggoon mu leeral ko ci jotaay bi dafa mel ni Sëriñ Fàllu Faal mu Cheikh Ibra mel na ni des na ca géej ga te mbirum soldaar su Sëriñ Tuubaa yeble woon te joxoon ndigal Cheikh Ibra mu yeble dama bëggoon nga tënkal ñu ci liggéey ndax dañ doon bëgg a dugg ci buntu Cheikh Ibra Fall ak liggéey ñu doon liggéey la Sëriñ Tuubaa te mel na ni loolu buntu la boo xam ne liggéey waaw Sëriñ Fallu Fall moo jëkk a ministère Sëriñ Tuubaa dénk ak pont waxandeem moo di taawam mooy taawam Yirim Mbay Wàdd moo jur ndeyam Yirim Mbay nag Wàdd moo jur sën Wàdd jur Tooda Wàdd jur Mor Wàdd jur Banna Wàdd di njaay Ablaay Fall Ndar Ablaay Fall Ndar la ko bàyyam Mor Wàdd tuddee
Mor Talla ko jur tax ñu naa ko Mor Talla Yirim Mbagnick Wade ba mu gaañoo te di ceddo te attewu ceddo sëñ Fallou dem ci géej gi des ca soxna samu bàyyi Ablaye Fall Ndar takk doon na ko takk ko muy doomi bàyyam ñu mu bokkal ndey bi bàyyi ah mu tudd Bintu Sow ñu jox ko rakki sëñ Fallou mu taawloo ca doom bu góor tuddee ko Cheikh Ibra mu toll ci dal jàng faatu ñu denc ko sëgi ceem mu di ko métti lu Cheikh Ibra dëkk Ndanda Modou Moustapha Fall taawam ba Fallou dikkulee dem ci bàyyam ne ko Fallou woo ko waxtaan ak moom doomam ji mu la tuddee woon dafa gaañu mu di ko métti mu ne xanaa bëti xolam ya mu daa xoole baatin dafa waat nen ñi ko denc biñ jëm see ci kër ñu tànk ndox gàtta du leen bëgg ñu roxal soog a dugg bi ñu daataa egsi doom ji jóg na fa ñu ko suul dem dugg biir sawara te la kut bu diggee tub sawaram maamam joojee ñu wax Yirim Mbagnick samp ko àjjana te ñu ko suuli woon yegg siwut ko am jooju doom mu jiitu la foo mënta manqué nga di ko xool di ko gis xanaa waroo koo métti wallaay moom la sëñ Modou Ablaye bii tudde Cheikh Bintou tabarkalla est-ce que ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Cheikh Bintou Fall ñu ngi jokkoo léegi téléphone ci ngoon rek ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax ñu ngi koy ziar bu baax xam naa léegi taw Roqay Fall taw Cheikh Ibra waaw ba muy dem Ndar métti na sama ndey la ñu jëlee kër sama maam ca Ndanda mu toppi ko yóbbaale ko Ndar moo ma ko wax soxna sax ma ko wax tabarkalla moo ma ne maa yóbbaale woon sa ndey ba may dem kër sama tabax bii ñu ma tabaxal pantare bi féete penku aj Awa Guèye ab taawam mu woo ko mu ñëw mu ne ko jox ko caabi néeg bii féete banda war fa ndi jaay Ablaye Fall Ndar bu ma ci nee moom pantare bii moom moom caabi waa kër Aji Awa Guèye waaw tabarkalla maa ngi ciy ziar bu baax a baax sax ku mel ni Mamadou Ndoye Diagne yéen nit ñëw na fi léegi ci jotaay bi moom itam mbokkum Aji Awa Guèye la macha allah maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di kañ képp ku di murit maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant maa ngi lay kañ képp kuy leneen it maa ngi lay ñaanal la nga yaakaar ca yàlla yàlla mu tas nit ñëpp kan ku bëgg yàlla ku ne yàlla nga daje ngërëmal yàlla ñëpp laa ñaanal ndax ñaar ñu bokk maam bul ñaanal kee mucc mbaa taw te ka ca des ay fabi sirim ko ne ko solo li wutoo booy ñaan rek ñaanal ñëpp ñaar ñu bokk la rek bàyyi jërëjëf kon Baye Abdou jërëjëf dafa mel ne am na mbokk yi xam naa yu taxaw ngir bëgg a barkeelu ci jotaay bi 628 19 07 88 628 19 07 képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi bëgg a barkeelu ci jotaay bi mën ngaa wootee ci numéro boobu bu dee biti réew su fekkee bitim réew 00 221 33 824 52 81 xam naa bu ko duggee bu fekkee mën na am lu mu bëgg maanaam suñu bàyyi Abdou Niang leeral ko mu leeral ko rek xam ni jotaayu laayante biir la lépp rek ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ndaxte nag fekkee na jamonoom ni mu ko waxee xam naa ni sax soo ma ko mayaatee it ma bëgg ndaxte moom sax bëggoon naa mu dugg si keroog bi muy jàkkaloo ku tedd gi te Cheikh Ibrahima yónni maamam waaw ñu xaaral ni mbokkee rek kon sama maam de Cheikh la doo ko caa yónni mu di ko wax la mu koy yónni nag moo ëpp ci kàddoom moom borom Tuubaa baat bu daanu te dëgg dana ne fanweeri mbànd yi seeni ba jaay takkandeer di ko loot sëñ Issa Diagne dikk ne ko jukkee sotti góor a ko dàq jigéen yeggal suuf di tame ak ku la jàppale te jox ma lii 88 628 19 07 dafa mel ne am na ku yëngu ci jotaay bi salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah. salaamaaleykum mbokk mi maaleykum salaam wa rahmatulah.
salaamaaleykum dafa mel ne. waaw nu wéyal di xaaral ni mbokk yi rek buñ duggee waa régie xam naa ne mun leen kiiwal. dafa mel da nga ne rootal na ku te daana tarbiya Serigne Touba soxna Seynabou Ndiaye. ndeyam. waaw Seynabou Ndiaye. ka ko yor tan. salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam mbokk mi. maaleykum salaam rahmatullah. tur wi ak fooy woote. Baye Fallou auditeurs yi di woote Mbaarum Serigne Saliou Touba Guédiawaye. Baye Fallou auditeurs yi. Baye Fallou auditeurs Baye yi Fallou auditeurs yi waaw bisimilah. waaw ku baax ñu ngi lay siyaar Mamour Ndaw waaw yàlla na yàlla nangu ziar bu baax. di siyaar Alioune Badara Ndim moomu. waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. waaw di siyaar suñu maam Abdou Niang moomu. ok. ñu koy xoolee Cheikh Ibra ci lu wér. ndax gis gi mu gis Cheikh Ibra. waaye bu dee Mamour Ndaw yaak Alioune Badara Ndim. boole googu ñu leen boole du saayir. ci émission bi. barke Cheikh Ibrahima Fall. ndax yéen ñaar kenn ku ci nekk dama laa bëggoon te Cheikh Ibra rek tax. te it kenn ku ci nekk may rafetlu sa doxin ci Cheikh Ibra. alhamdulilah. rawatina nag suñu maam jooju ngeen dalal nga xam ne daa jàkkaarloog Cheikh Ibra di wax waxi Cheikh Ibra. kon émission bi amati na njëriñ. li gën a dalal sama xel nag mooy. biñ ko dalee publicité ba léegi dama koy teewlu. ba tey ngeen taxawal ko. bi ngeen waxee waxum ubbi liñ dama ni yàlla naa bokk ci ñett ñi njëkk a dugg. barke Cheikh Ibrahima Fall. ngir jëmi Cheikh Ibra dogal ko. démb rek laa jógee tool yi sañam di xaddi faale ya. barke Cheikh Ibrahima Fall. kon am nañ rafet njort bu baax ni mbir mi Cheikh Ibra képp la. jërëjëf. waaw ndax képp ku jarum ku tedd ki de moom moo tax. jërëjëf. waaw kon rafetlu nañ émission bu baax a baax a baax. ndax xam naa ni crédit bi nit ñuy signalé amoon nañu yéen wax ci lu romb lii nag. jërëjëf. waaw di siyaare nag ña koy def fële ca talaatay maam Cheikh Fall ca Touba. muy Baye Baara Mbodj. ak Baye Ibrahima. ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax. ndax li ma ciy dolli mooy. dama doon wax ci sama xel wax dëgg yàlla talaatay kese di ñu jox Cheikh Ibra daa xaw a kii waaye ku muñ. waaye daa jotagu doon rek waaye xam naa ni Cheikh Ibra talaata jooju rek romboon na foofu. jërëjëf Baye Fall auditeurs yi dugg am na solo lool jërëjëf waaw ba mu mel ni xam naa ni boo wéyaloon ñeneen ñiy dugg si buñ noppee suñ jëlee ñaar ñett rek mun ay arrêté aja bismillah 88 628 19 07 aja bismillah salaamaaleykum waaw waaleykum salaam Adama Thiaw Koonoon ku baax yëkkatil kàddu gi tuuti Adama Thiaw Koonoon dafa mel ne déggante wuñ bu baax Adama Thiaw Koonoon waaw bismillah kaalu suñu Xaadim Mbàkke bi jaaxal ok waaw ñu xool sedd gi sedd bu wér yëkkatil kàddu gi tuuti suñu xol sedd lool sax waaw ñu siyaar suñu maam jooju ngeen dalal lool ok jërëjëf leen sant di suñu yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa tubaarkàlla jërëjëf ñoo ngeen fi yàlla yàgg ci kàttan Sëriñ Tuubaa tubaarkàlla jërëjëf ok jërëjëf tubaarkàlla ñu ngi ziar bu baax doole ziar Serigne Cheikh Jëmmu Fall di ko ñaanal bu baax bisimilah mbokk mi waaw allo waaleykum salaam waaw Lamp Fall waaw Lamp Fall waaw Birame Diagne Thiaroye déggante wu Birame Diagne Thiaroye waaw Birame ñu ngi ziar bu baax a baax waaw yàlla nangu ziar nag xéwal yi jaajëf sant rek ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax alhamdulilah jërëjëf waaw di ziar suñu maam jooju toog waaw tubaarkàlla waaw émission tey moom li leeral CV moom wax dëgg yàlla ñun ndaw ñi moom am ñu luñ ci jàngee lu bëri bëri tubaarkàlla amiin ñu ñaan émission bi nga xamante ne dugg ngeen ko ci bismillahi rahmaani rahim yaa ngeen ko eggali ci alhamdulilahi rabbil alamin amiin te lépp nekk ngërëmal Serigne Touba ndax ngërëmal Serigne Touba mooy ngërëmal Cheikh Ibra rek amiin ñun ay ndaw lañ yoo xamante ne nii dañuy soog a nekk ci àdduna bi rek jërëjëf mais Lamp Fall daal defar na ndaw ñi daal jërëjëf ñoo ngi rafetlu émission bi di wax suñu maam jooju daal yàlla na ko fi yàlla saxal alhamdulilah jërëjëf ci doole Cheikh Ibra maa ngi koy ñaanal loolu sama xol dafa tooy jërëjëf ndax émission bi ñuy dox dëgg fa yàlla rek neex na naw ko am naa ñu tëdd sama néeg di ko déglu tubaarkàlla ñoo ngi koy rafetlu bu baax di ñaanal Alioune Badara Ndim moomu Alioune Badara Ndim maa ngi koy ziar bu baax a baax ay kàddoom dama koy rafetlu loolu wax dëgg fa yàlla ndax question ñuy posé da koo xam ba pare di ko posé jërëjëf maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na am ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall amiin barke Cheikh yàlla na ko am man ku ko nawlaa man ndaw laa boo xamante ne ni amiin jërëjëf tubaarkàlla jërëjëf Birame Ndiaye bisimilah mbokk mi salaamaaleykum
kalimula tarkal tarkal góor maam Cheikh Ibra Fall jàpp góor Fall muy dëggee Fall Cheikh Ibra Fall daara imaam Seyna bu Njaay daa dëggee ga jàllaay Fall góor dëgg Fall maa Cheikh Bintu Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall innakal kamal Cheikh Ibrahima Fall fari jaal Cheikh Ibra Fall kamal nga kenn nga Fall maam Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibrahima Fall lamp nga ne Bamba Fall leeral nga diine waayaay kamal yal na nga doy waaw tubaarkal am na solo ñu ngi lay sant bu baax xorom la ci moom tubaarkal sikarullah xam nga jëf jël Cheikh Ibra Sëriñ Tuuba ko jëf sorloo tabala jëf jël Sëriñ Tuuba waaw mbokk mi bismillah waaw jaar nañ biir waaye suñu maam waaw yal na yàlla nangu ziar kooku naka xéewal yi Souleymane Sène waaw bi waxal ca kaw waaw kon mbokk mu bëgg a tàbbisi ci jotaay bi ñu ngi lay xaar ci 88 628 19 07 bu dee bitim réew 00 221 33 824 52 81 bisimilah mbokk mi bisimilah mbokk mi asalaamaaleykum. waaw waaleykum salaam. kii de Ibrahima Diaw la taalibe sëñ Cheikh Ngounda. yëkkatil kàddu gi tuuti. Ibrahima Diaw Ibra Diaw. Ibra Diaw. waaw taalibe sëñ Cheikh Ngounda. sëñ Baye Ibra ñu ngi lay ziar bu baax Diaw. Ibra Diaw Diaw Diaw. taalibe sëñ Cheikh Ngounda la. bisimilah. maanaam noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. jërëjëf. ndax xam nañu Cheikh Ibra rek la. jërëjëf. lu la waay mën a wax lu Cheikh Ibra rek ndax na la. yàlla yàggal seen taxawaay. amiin barke Cheikh Ibra. yàlla dolli seen i xéwal. amiin barke Cheikh Ibra. suñu wajur woowu noo ngi ñaan suñu borom guddal jokk aw fanam. amiin barke Cheikh Ibra. te defal ko jàmm ak tawfeex barke maam Sara Fall. amiin barke Cheikh Ibra. jërëjëf jërëjëf Ndim. amiin. jërëjëf Ndaw sant nañu baax. jërëjëf Baye Ibra Diaw. jërëjëf Baye Ibra. di wootee Biguène xam naa te tey mu doon xam naa kii dugg mu doon ko mujj rek. waaw kay waaw nga mën a wéyal waxtaan wi ak suñu baayam. waaw kay jël ko. bisimilah mbokk mi. yàlla maa ngi leen ziar. waaleykum salaam. waaw asalaamaaleykum yaa ngi may dégg. ñu ngi lay dégg bisimilah. waaw waaw kay mbir danaa bëggoon danaa laaj sëñ bi laaj bu am solo da nga koo laaj li nga xam ne mi ngi dem ànd ak waajuram ci sëñ Tuubaa. maa bëgg ngeen bàyyi laaj boobu mu yeggale ko ci sëñ Tuubaa tax. da ngeen am lu kenn amul sëñ ku gis doon seex di wax ak moom ci sëñ Tuubaa di wax ak moom kooku dañ ko war a bàyyi déglu loolu laaj na maa ngi déglu. dafa mel ne déggante wuñ bu baax yëkkatil kàddu gi tuuti. kàddu gi daal mooy damaa bëggoon kenn ngeen bàyyi ko mu yeggale laaj boobu ngeen doon ko laaj. laaj bi ngeen ko laaj ne bi mu ànd ak waajuram dëgg sëñ Tuubaa. ok waaw. siyaare ko bàyyi leen ko mu yeggale ko. waaw waaw ngeen xamee foo xam ne dafa gis sëñ Tuubaa gis man seex te loolu dafa jafe ci àdduna bi nekk bàyyi leen ko mu wax nit ñi déglu ko ñu leen koy ñaan. moo tax xam naa ni sax tëj na waaw. ok waaw ndax koo mënoon dernier auditeur bi sax. kon ñu tëjal ñu téléphone bi tuuti ñu yeggale. kon yaa ngi doon indi ci soxna Seynabou Ndiaye ne tërbiye na borom Touba ci njaarim bisimilah waaw. waaw da ko daan rootal Isa Jenn moo ko ne bàyyil te sëgg ba yàggal suuf bale taxaw di jukke ak yenook sotti góor a ko dàq jigéen dama fukki waxambaane dégg yëngu bi dikk sëñ bi xat amuñu xam-xam mën a jàll ba joxe seen bopp ñu ne sëñ Isa kaamil bi ci bitti dikkal taxawu ko te jox na root mi soxna si yàgg suuf di bale luy root laajte sëñ Isa dem ba ci sëñ bi ne ko dama bëgg na rafet xelam nekk ci def Cheikh Ibra mu ne ko demal waxtaan ak Ibra Fall def ko ndayi daara def ko bàyyi daara
waxat na ko sëñ Mandu Mbay ba muy joxe boppam ca Mbàkke Kajoor moo ko ne demal wax kii ba Faal joxe sa bopp nu su koy defee maam Cheikh a wax loolu mu ne sant bu waaye mën a sant te topp ci sëñ Bàmba kër gu rafet boo mën a moom boo lëggee booy dugg si kër ga di toog man ma jox la sa caabi Allahu akbar kon lu leen waaye wax muñ leen ëllëg du fomm am na sax lu ma la bëgg a laaj foofu tuuti dafa mel ne mas na maa dégg nga wax ne Baye Malick Ndiaye mas na am lu muy wax ci njaarim nga dégg ko ci sa nopp Malick Ndiaye kay daa war wajan ñu dab ko daa fabub tànkam ñu dab ko jox ko wajan ne ko waral ci kii mu war wajan mu xoon ko ñaa ki no yaakaar noog lëf ci jinne gan déggal boo demee wax dëkk la nga dégg mu xam dëkk déggal nettali ña nga dendal ki nu yaakaar noog jinne lëf ci jinne nee na Ibra Faal ak ñooñoom ku leen di ngat safaan bay ñeel na ba takkusaan jeex mu ñibbi naar ba noddal sëñ bi ñu julli timis mu julli ba noppi geesu mbooloo ba nag Mari Njaay yegsi na ñu ne ko mi ngi ci mbooloo mu ne nettali li nga doon wax noo ko doon waxe mu jaar foofu yi ma jaar kenn yaakaar noog la fi ci jënne gan déggal boo demee wax dëkk déggal wax ña nga dendal kenn yaakaar noog la fi ci jënne nee na Ibra Faal ak ñoom ku leen di nga safaan bay ñeel na la Allahu akbar du tudd sawara ndax bu ko noonu sawara mu sedd waaw fukki doom ak ñaari na ko ñëpp dégg jàpp ko daana ci waxtaan ñetti tomb bi ca kaw ñett ca sës ca ñett toppaat ca muy juróom-ñeent ñett féete suuf mu dalee ca kaw ñett yu ne mu tudde ko jëmm ya ca kaw mu dalee ca tomb bu jëkk ba ne sa borom di yàlla lu mu la digal def ko lu mu la tere ba ko ca ñaareel ba lu mu dogal na la neex ñett yee jeex mbokkum la xarab sës ca mu tàmbali ca tomb bu jëkk ba na ngeen bokk pexe na ngeen bokk yéene na ngeen bokk la ngeen am ñett yee jeex mbokkum taalibe topp ca mu ne soppante leen wóolonte leen dimbalante leen muy juróom-ñeent ñett féete suuf mu ne mbokkum dëkkaale bokk leen pexe bokk leen yéene bokk leen lu dul dëkk rekk a leen boole mu ne na bu ko bañ dëkk leen boole bu ko xeeb dëkk leen boole bu ko yàpp loolu la waxan bu ko masaa wax ci suuf rëdd suuf sa donc nga yittoon ne suuf sa dafi cawri alhamdulilah xool nag moom ku ne mën na ko gannaaw nii wu ñëw la bul xool kilifa gi moom ñemee su ko ne jàkk di xool waaye mag ñi am na ñooñ daanañu toog fi moom muy waxtaan ñuy déglu te booba nettali yokk te nettali sëñ bu mag bi kenn ñemewu ko mas naa yónnee suukar it ñu nettali ndaw la dem ñu jafeel ko mu del ci andiwut mu ne ko ana la ma la yónni woon mu ne ko daa dem fa mu ko daan amee mu yokk mënu koo ñàkk mu dab ko la mu ko daan sànke mën a du ko ca mu yokk li mu ko daan jaaye mu ne ko lu mu la wax mu wax ak njëg mu jox ko lu toll noonu mu dox tuuti mu ne ki ma yónni woon nañu ko dam ñu dab ko mu bëgg a siisu dafa ne dañ koy yàkkamtu ñu ne foog nga dëpp ndax sëñ bi ne bul yàgg dëppal mu dëpp dikk sëñ bi di xaalis di ko dolli mu bëgg a wax sëñ bi ne ko amalug dal ndax xam ngeen lu ma leen bëgg a defal xam ngeen lu ma leen bëgg a defal man ñu ne sunu jàmm dong lay doon Mbàkke mu ne fa ngeen daa roote di fa fekk ndoxum teen ba goj ba yam fa dootu leen dem ba ca teen ba fekk ko ci dëy ngeen di dellu kër ga di abig jokk lu ñu jaayati am murit day wax delloo na waaye du ne maa ngi dem ci kër gi ak wuti xaalis tarkal loolu sant yàlla bu baax a baax a baax a baax sëñ Aliou
waaw xanaa rek kan moom fi mu ne nii waxtu yi mu ngi dem na sax te déggu yëguñu ko. waaye nag jaraayu Cheikh Ibra buñ ko doon fanaanee wax dëgg yàlla fi mu ne nii moom man amatuma sax kàddu yëkkati loolu di sant rek te di ko ñaanal bu baax a baax. Baye Abdou Niang am lay ñaanal bu baax a baax sunu borom gën a guddal fan wi gën a wëral cër wi barki maam Cheikh Rafal ndaxte lii rek dimbal la maanaam bu yëkkatiwul ko woon kàddu jàkkaarloo moom jëmm joo xam ne jàkkaarloo nag Serigne Touba jàkkaarloo maam Cheikh Ibrahima Fall am ak ñoom ab diir rek maam jàkkaarloo moom di ko xool nii rek mbégte la macha allah di ñaan suñu borom bu yàgg loolu te wér wax dëgg yàlla di sant ak a gërëm it kon kilifa rajo beeg télé bi nga xamante ne ñoom ñoo sabab li mel nii tey soññaat mbokk yi di leen xamal ni kat luy sax lay doon sunu jëwriñ bii nga xamante ne mooy Baye Modou Mamoun Ndaw kon di ko taxaw incha allah sëñ Modou Mamoun ajjuma bu jot incha allah ngeen mën koy di topp du bàyyi nag benn kër si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall li ko dalee sëñ Modou Fallou Fall ni ñu ko waxee woon ba si maam Saliou Fall Ngunda bi nga xamante ni mooy caat la incha allah dinañ jàpp ajjuma bu njëkk si weer wu ne ñu waxtaane si benn buntu kër ak si cheikh yi waaye yeneen bis yi yeneen nag Baye Fall yi may déglu man mii di Abdou Niang si seen doomi Baye Diène aw ma kalaan kër gu ne la mën a dugg ba ñu ma leen a feccal ba ñu ma leen a taggaate ndax sama ndaay seen jigéenu baay amu ci nag kenn koo xam ne rus na maa ñëw ci yow ne nga may ma defuma ko nag ndax rëy ndax Cheikh Ibra kat nee na pajuk aajo sëñ Bamba moo ko def ci jaam ña waaye bokk naa ca ndax fa sama borom na nekkat nangu faa jóg ba ma sama borom ne àndale kii wane li ma ko ma xool ko sama yëf yàgg naa jib bu jibul woon du ma ko nettali ma laaj sama borom mu ne sama yëfa ci ne ma ne ko teg ma ko baaxee mu ne pajuk aajo ma ne ko danga maa yebal ma kii ne dem leen liggéeyali ma suñu ko yóbbaalee danañ nu jàpp dal ajam la nuy dajee di nit ñu ñàkk xam-xam te gàtt fan te gàtt kawar gàtt xam-xam koo faj aajo mbokkam dina toppi tànkam may nu ndigal nu yóbbaale ko ne sa borom dama koo mënta dindi rëy ci moom doo mën a faj aajo ma ne ko danaa ko man ma yoo xalaat ke nga àndal ne ma wax ko sëñ Ba ma mu ne ma sa borom lu wax da koy bind te du bind far te àddina du fu ñuy baagante mais ma ne ko man danaa la ma ne xam ne ñuy dindee rëy ci gor mu ne ma wax ko nu soog a dal ma ne ko gor su la jox boppam wëcc ay bokkam nga nag moom di dem tuuti ngeen di dox ñu joxoñ ko ne bu toroxee ñibbisi nit ne yow topp ko nit mën a dul morom ma dara waaye boo fajee aajoom bu ñibbisee ñu toppi tànkam jërëjëf dafa mel ne jotaay bi li ñu tëraloon ci waxtu wi jot na ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax mbooleem ñu ñu doon seetaan xanaa balaa ngay mujjee kàddu gi rek di siyaar bu baax a baax nag ku si mel ni Serigne Ibrahima Gueye di jàmbaar di ki nga xamante ni bokk na si ñi taxawu émission bi wax dëgg yàlla def si Pastef ba mu sotti nii di ko si jaajëfal bu baax a baax waaye xam nga loolu bu ñu ko waxee ki ñu ko njëkkee rek mooy borom kër gi jëwriñ Alioune Thioune mi nga xamante ni moom Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima rek ko ñor ba tax jotaay yu mel nii xam nga wax nañ Serigne Baydi ñu ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Khadim Ndiaye Kaya rek sëñ Jili Abdoul Khadir Samb suñ ko waxee rek mu yóbbaale ñi nekk si desk religieux bi waaye sunu jëwriñ sunu nijaay bopp di Serigne Abdourahmane Ndaw duñ ko fàtte benn yoon di ko ziar xam naa ni di ziar mboolem mbokki jullite ak mbokki taalibe yi waaxiru daawaane alhamdulilahi rabbil alamin xam naa ni bu ci xajee it si say biir jotaay ñàkkul ni yàlla na am nañu yéene dem seeti kon Baye Abdou Niang fële Touba incha allah mu mën ñëw gën a laay biir mu gën a yaatu dañ koy seeti di jégalu bu baax jërë ngeen jëf mbokk yi kon loolu moo doon jotaay bi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di doolee ñaanal bu baax waa daayira Jës bu Murid bi nga xam ne ñoo taxawu lii lépp suñu borom yàggal leen fi di siyaar Serigne Cheikh Jëmmu Fall ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu ngi siyaar ñëpp mbooleem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax te xam ne waxtu wi rek moo ñu dàpp waaye xam naa beneen jotaay insha allahu danañ ko gën a yaatal bu baax a baax a baax jaa ngeen jëf kon Baye Abdou nga ñaanal nu rek xanaa fàttali leen ni tamit dinañ ko mën a toppaat kon talaata bu nekk 3h ci bëccëg 3h ci bëccëg ba 16h incha allah kon waaw mënuma daaneel li ma doon wax waaw wax nga ko tàmbalee tey yëgale woo ko naan dañ wax xamaytu dëgg la Cheikh la nee na ma ne sëñ Touba waru su la jox boppam
ba ci bokkam nga dem ba wéet ak moom bëgg koo defar bëgg a xam nangu naam defar gaam nangu ko danga koy xiifal yan ko yalwaanloo ko safaan ko mel ne ku ko xaw a wax lu ko naqari du ma tudd saaga ndax saaga daa teggiinu safaan la wax teggeetul mer dem mbala fa bàkkaaram jeex nga defar ko ne waxaat ne mu ne ma li nga wax ak tiis waxaat ko ma dégg ko ma ne ko gor solo jox boppam day seet ba xam dëggu na am dëgguwul da nga koy xiifal yan ko yalwaan la ko safaan ko bu gëjul mer dem mbala fa rek bàkkaaram jeex na nga defar ko Allahu akbar. alhamdulilah kon jërëjëf loolu am na solo amiin yal na ko yàlla tas amiin ci dongo yi foofu dongo ne ca bitim réew tey wut yàlla na am te ñibbisi amiin mboolem ku ñuy seetaan mën naa tàllal kon bokk ci ñaan gi ma ne mboolem ku ñuy seetaan mën naa tàllal waaw bokk ci rek ñaan gi waaw ku ne bitim réew la ngay dàq yàlla na ko jàpp te jëriñoo ko ku ne ci réew mi li nga fi yor yàlla na sekk barkeel ba nga mën cee dimbali ñu bëgg a génn te génn amiin barke maam ñi ci hôpital yi yar nañu génn wér ba dellu si yor seenu njaboot amiin ñi nga xam ne dañ leen a téye ci pexam saytaane yal na yàlla sant xol yi ña leen fitnaal te téye leen ñuy eddu ci yàlla xam ne kenn mënut ku dul yàlla baal leen te xam ne ku ne bëgg nga yàlla baal la kon ku ne war naa baal sa mbokkum tàddu baal sa mbokkum jullit baal sa mbokkum nit ne yow yal na yàlla tuur xéewal ak jàmm ak juboo ci réew mi ak bitim réew fu ay ne tey ngaa yoo yal na nga jubal te juboo ngi tey ngaa yoo amiin jërëjëf kon jërë ngeen jëf ba beneen àjjuma incha allah ak sa jërëjëf waay